أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara nu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne noo ngi koy jëmee ci xasida yi borom Tuubaa waaye it di ko jëmee di ko jagleel mboolem xasida yi nga xam ne wala lenn ci xasida yi nga xam ne dañ koy askanal sëriñ bi te def ko xam ngeen ne xasida yi am na ci yoo xam ne sëriñ bi moo leen boole woon ci ak nekkam ci jamonoom lu mel ni alfulkul mashhun ginnaawam it ku mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yal na nu ko yàlla fayal dajale na yu bari boole leen ci ay diiwaan am na diiwaan boo xam ne mbooleem xasida yi sëriñ bi tënkee ci aaya alxuraan la ci dajale ñu koy wax diiwaanul quraaniya am na it yuñ tënkee aaya alxuraan yoo xam ne di jotu caa ñëw am na diiwaan boo xam ne al muqayyadatu bi xayril ayaati la tudd maanaam xasida yi nga xam ne dañ ko tënke baati arab yoo xam ne du alxuraan lu mel ne yawma arafa balsasin mooy comme yasara nga xam ne yawma arafata balsasin la ko sëriñ bi tënkee yu mel noonu daay doon yu bari yoo xam ne nii moom it dañ ko beral diwaanu boppam baati arab lañ ko tënkee moo xam ab weer lay doon wala bés lañ koy tënkee wala lu mën a doon waaye du doon alxuraan am ci yoo xam ne dañ koo dajale lu jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu ko wax diwaanu salawaat am ci boo xam ne xasiday tàgg yi lañ ci dajale mooy diwaanul am ndaax am ci yoo xam ne nii ndénkaan yeeg xeedoo yi la ci dajale ak yeneen diwaan yu bari la yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko doon dajale ci xasida yi dajale yooyu nag yombal na jàppandal na mboolem gëstu bu nit def ci xasida wala xasida gum soxla ndax xasida yu bari boo xamee tënk ba ñu ne la ayab alxuraan la lu ci bari mën nga ko fekk ci diwaanul quraan ya boo xamee tënk ba it te du ayab alxuraan mën nga ko fekk ci diwaanul muqayyadatu bi xayril ayaati waaye nag mu bari xasida yoo xam ne kenn du leen fekk ci xeeti diwaan yooyu te it nekku ci benn dajaleb sëriñ bi gisuñu ko it ci benn mag mu ne ci sëriñ bi la ko jëlee lu dul ne dañoo dem ba jamono rek ñu fexe ba sarxal ko ci biir xasida sëriñ bi te bokk ci xasida yooyu nag séddaliku na ci ñetti xaaj bu njëkk bi mooy xasida yi nga xam ne dañ koy askanale sëriñ bi te laalu ca dara aw ba itam nekku ca lennam nekku ca yooye it am na ci yoo xam ne xëy na ka koy wax lu baax lay jublu maanaam lu jëm ci jaamu yàlla la cay def am ca yoo xam ne ni moom la ca borom di wax ëpp naa sax di wax waxuma la di ko askanale sëriñ bi xasida goo xam dañ ciy way madame Ponti jabari Ponti ba xasida goo xam dañ ciy way tubaab bi ñu di ko askanale sëriñ bi loolu moom jëfi noon yi la am ci yoo xam ne nii nag xëy na xasida ga sax du doon lu bon waaye du xasida sëriñ bi te dañ ko koy askanale ñaareelu xaaj bi mooy xasida yi nga xam ne dañ koy askanale sëriñ bi te lenn ci ay bayitam nekk ca ñetteel bi mooy xasida yi nga xam ne dañ koy askanale sëriñ bi bayit yépp ay bayitama waaye du xasida ga tënkewu ko noonu toftalewu ko noonu nosewu ko noonu bu dee bu njëkk bi xasida yi nga xam ne dañ ko koy askanale te laalewu ca lu mel ne kalaamun xadimun laa yumallu samaahu mooy xasida koo xam ne seetlu nañ ne ci bindikat yi lu ñu ci ëpp buñ bindee jaawartu bindee lam yabdu dañ ko ci teg moom kalaamun mi ngi ci ay bind yu bari kalaamun ak Cheikh Ahmadu Dayrabi moo ko wax mi ngi ci téereem bu tudd Mujarrabaatu Dayrabil Kabir téereb lasraar la ci la kalaamun xadimun nekk te wax nañ ne moo jiitu sëriñ bi lu bari sax ci zaahir bokk na ci xasida yooyu xasida gu ñu wax rinan laa yan fadu moom
ay yàqi naxwu ñoo ci nekk maanaam yàqi grammaire yuy firndeel ne du waxi sëriñ bi. bayit yi mu naan allaha asalu ginan laa yanfadu bi jaahi man sammaytahu muhammadu ku ne xam na ne muhammadu foofu mu nekk ci jumla bi foofu mu nekk ci daaneelu bayit woow yi du barab bu mu war a rafaaye maanaam ndax am maf'ul bihi la te maf'ul bihi daa war a nasab maanaam maska get lañ ko war a maas mooy muhammada léegi nag moom mu rafaa ko def ko muhammadu te ko ne xam na ne yàqum naxwu du nekk ci mbindum sëriñ bi ndax moom nee na yàlla moom loo na ko langue arab moom loo ko naxwu moom loo ko arud te it waxal na boppam ne yaqi xilaamiyal xata wa sahwa baaxin kafaan yal ida wallahwa nee na sama xalima yàlla fegal na ko yàq ak njumte kon yàq ak njumte du am ci ay mbindam. bokk na ci xaside yooyu ñu askanale sëriñ bi allahu xayun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi muy xaside koo xam ne jàpp nañ lool ne sëriñ bee ko def am nañ it ñu wax ne sëriñ bi def ko sëriñ baaraa ko def waaye du kenn ci ñoom ñaar ku ñu wax asayxu muhammadul maami di ab murtaniye moom moo def xaside allahu xayun samadun wa baaqi. bokk na ci xaside yooyu xaside gu ñu wax axiru zaman nga xam ne miin nañ ko lool ci di ko dugal ci xasiday sëriñ bi ñenn ñi nee nañ maam Cheikh Mbaye moo ko def am ñu wax leneen waaye du xasida ak sëriñ bi. bokk na ci xasida yooyu ñu askanal sëriñ bi te laalewu ci lenn mooy xasida ak sayaj'alullahu ba'da usrin yusran moom wax nañ ne ku ni wax maam Cheikh Mbaye doon sëtub maam Cheikh Mbaye moom moo ko def. kon yii bokk na yi ñu wax bokk na ci xasida yi nga xam ne dañ ko askanal sëriñ bi te laalewu ca. bu dee yi ci des nag mooy yi nga xam ne xasida yi ci boppam sëriñ bi def ko waaye jël nañ ay baytam dugal ca. yooyu nga xam ne sëriñ bi def ko te dugal ci ay baytam bokk na ci xasida gi ñuy wax suurul sare mooy xasida alam nasra am na baytu sëriñ Tuubaa wane ci biir mooy fi mu waxee naan fa qultu yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana. boo demee ci xasida ahmadu mughniyan taala ansina wa kaana li bi kulli shahrin wa sana xaatabtuhu fil barri wal bahri wa fii assiri wal jahri maa la hadil wa fii bayit wee ca topp fa qultu yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana salli salaatan faayiqa kulla salaatin bi ra'isin laayiqa moom moo topp ca bayit woowu te gis nañ ko ci suurut sare kon jël na bayitu sëriñ bi jël nañ bayitu sëriñ bi def ca te la ko yàlla natoo mooy kii ci way ci boppam moom daa munta way na mi moo normalut moo jubut ndax boo demee ci inna ma'al usri ci xarfu ayn wi ma nga naan anni nafaytal jahla wa dalala wa quta li risqa ma'al xalaala desu ko wax te it da ko jubluwoon a tollooleeg anni nafaytal jahla wa dalala googu la ko jubluwoon a tollooleel ba ne ma'al xalaala desu ko wax. kon liñ la waxoon léegi ci yàq bi mooy sëriñ bi moom mbindam du ci juum du yàq li Sëriñ Musaa wax ne xalimaam du juum du jaax. boo ñëwee ci baatu inna ma'al usri ci siin gi mi ngi naan suqni ilal xayraati yaa jalilu bi jaahi xayril xalqi wal jibrilu it dees ko wax te moom ma ngi koy jéem a tolloo lekk yaa jalilu kon loolu di yàq boo xam ne ku ne xam na ne du feeñ ci waxiinu sëriñ bi. te indil naa la bayit mooy faqultu yaa rabbal waraa gi nee la mi ngi ci te bayit waa waxi sëriñ bi la kon jël nañ bayitu sëriñ bi def ci xasida gi waaye bayit yam àndal nga xam ne moom la borom xasida googu way bayit yi ci boppam daa normalut xëy na nag sëriñ bi def xasida gu tudd alam nasara wala sootu sarxi waaye moom du gi ngir yàq yiñ ci seetlu. am na xasida goo xam ne mi ngi tàmbalee yaa rabbana yaa baasital arsaqi yaa faatiral mihaadi wa tibaaqi loolu sëriñ bi def ko. am na ca nag bayit yoo xam ne mënuñoo dogu ci ne sëriñ bi ko def waaye niru na bayitu sëriñ bi mooy fa anta jaaruna wa ni'mal jaaru yaa xayu yaa qayumu yaa jabaaru wa salli fi layli wa nahaari ala nabiyil mustafa al muxtaari wa alihi wa sahbihi al abraari maa kuwwira laylu ala nahaari loolu moom xëy na niru na ak bayitu sëriñ bi mu nekk ca biir waaye nag xasida ga moom du xasida ak sëriñ bi. bokk na ci xasida yooyu nga xam ne
dañoo jël bayti sëriñ bi def ci lu mel ne xam nga ahamun saqakun moom yu bari lañ ci génne ne xasida sëriñ bi la ahamun saqakun am na ci boo xam ne ni sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko def am na ci boo xam ne ni Baye Sëriñ Diop mi dëkk Kaolack imam di jàngkat xasida di sëriñ daara ku bokk ak baayam moom moo ko def ahamun saqakun benn lan ci wax ne sëriñ bee ko def te boobu ci boppam sëriñ bi toftaleewu tënkeewu ko ahamun saqakun mooy bi tàmbalee abal wujud wal baqa wal qidam maal muxaalafati la alqan nadam maanaam xasida googu di abal wujudu ñu tënke ko ahamun saqakun sëriñ bi defu ko bayti nag yépp ay baytama bayti abal wujudu gi mi ngi ci xasida gu sëriñ bi tënkee abajada maanaam ba arafi arab yëpp jeex xasida la goo xam ne arafi arab yi la ko tënkee léegi arafi arab yooyu nag buñ ko tënkee ak xasida baat boo mën a soxla ngir tënk ci xasida boobu ci bëggee jukki ci bayit yooye mën ngaa indi bayit yooyu mën ngaa indi bayit yu la neex xool baat bu la neex boo jëlee ahamun dem jëli alif jëli ha jëli mim am ahamun ndax araf yëpp ma nga ca xasida googa baat boo bëgg a composé rek boo jëlee foofu ay bayit mën nga am xasida goo xam ne nii yaay wax ne nangam lañ ko tënkee sëriñ bi ko tënkee nangam fekk yow yaa dem jël bayiti sëriñ bi tuddee ko nu la neex waaye ahamun saqakun googu ñu naan genn la te sëriñ bee ko def mu tàmbali abal wujudu nañ xam ne sëriñ bi def ko bayit ya nag ay baytama waaye moom nusewu ko noonu ci xasida ak abajada la nekk am ko ko jukki tuddee ko ahamun saqakun kon loolu nañ ko xam bu baax am na xasida gu ñu wax nasru minallahi wa fatun xaribun ak xasida gu ñu wax ala inna nasrallahi qaribun kon bu dee bii ñuy wax te ñu wax ko léegi ci ahamun ak nasru minallahi mooy xasida yi nga xam ne lépp bayti sëriñ bi la waaye toftalewu ko noonu ñu wutal ko tur ne sëriñ bi ko def te sëriñ bi def ko doonte bayit ya ay baytama nasru minallahi wa fatun qaribun ca la bokk ala inna nasrallahi qaribun ca la bokk moom wax nañ ne genn kilifaa ko soxla woon lool am koo xam ne bëgg lu ko neex rek dem jukki ci xasida yi ay bayit yoo xam ne nii tënk yooyu la yore dajale bayit ya ba mat mu jox ko tënk yi mu génn tënk yi mu mën a nekk rek mu daal di wax ne xasida gaa ngi nii te loolu sëriñ bi def ko ni ma la ci joxee misaal mooy sëriñ bi boo seetloo lim bind daa bari araf wu ne ñëw na ay yoon ci ay bayit xarafu nuun ñëw na lu bari bayit yu tàmbale xarafu nuun bayit yu tàmbale xarafu saat ñëw na lu bari bayit yu tàmbale xarafu raa ñëw na lu bari léegi boo bëggee xasida goo xam ne nii nag yow da nga ne tënk bi nasru lay doon da ngay dem jëli bayit bu tàmbalee nuun dem jëli bayit bu tàmbalee saat dem jëli bayit bu tàmbalee raa daal di am nasru boo ne minallahi daal di ko dem def noonu boo ne wa fatxun daal di def noonu boo ne xaribun daal di def noonu su ko defee mu mel ne xasida gi sëriñ bi moo ko tënk muy nasru minallahi wa fatxun xaribun te li ci gën a sànk nit ñi mooy dañuy gis ne waxinu sëriñ bi la bayit ay bayitama waaye ñi xam xasida dëgg dañuy mujj xam sax bayit yi yow xasida yan xasida nga ko jukkee ba composé ko ci ay baat daal ne xasida ak sëriñ bi la te sëriñ bi defu ko lu mel ni nag leen ca war a moytoo ñun mooy lii nu xewal di bëgg lu garaaw ak di bëgg dajale bayit yoo xam ne nii dañuy jàpp ne ñun te ñoo ko xam fu ne ñu dugg fa wut aw bayit ñëw dajale leen moo xam dañ koy jàng moo xam dañ koy bind di ko yaatal fekk ndekete loole lépp luñ joxe la rek waaye du xasida gonosu maa ngi gis bayit yoo xam ne nii yëpp daa am turu ahmadu ñu wutal ko wa sallallahu taala daaneel ba bayit jeexee ñu def subhaana rabbika ku ko gis jàpp ne sëriñ bee ko def te ndekete du xasida ak sëriñ bi léeg-léeg sax nit naan damaa bëgg xasida gi nga xam ne nii bayit yëpp dafa am baatub ahmadu te ndekete loola nit dem jukki bayit yoo xam ne nii daa am turu ahmadu rek daal ko ci def mu mel ni xasida ak sëriñ bi la loolu lu mat a moytu la te lu mat a daw la ndax daa mel ne daa niroog sosal sëriñ bi te sosal sëriñ bi ak sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooyam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne ku ma sosal te tay ko sab dëkkuwaay mooy safaan ba wala iyaazu billahi taala kon daal xasida yi ñi koy bind nañu gëstu bu baax a baax li ñuy bind ñi mool it di jël ay xasida dem di ko mooli nañ xool yi ni mool bu baax sëriñ bi lim bind bari na lool mënees koo jeexal waxuma laak nag bàyyi ko fi di dem seeti loo xam ne nii xamut ñu wér na wala wérut lim bind mënees koo jeexal
te day yoo xam ne it wóor nañu ne moom moo ko bind amut sikk sàkka la shakka fii sikk sàkka amu ci léegi ñu bàyyi fi yooya dem di gëstu ci yoo xam ne nii ñii naan moo ko bind ñii naan bind ko loolu it waras na ko moytu bu baax a baax kon loolu rek mooy li ñu indi woon ci xasida yi nga xam ne nii lenn ci xasida yi nga xam ne dañ koy askanale sëriñ bi am na ci yoo xam ne ni moom du jar di tudd ndax lan cay wax ci boppam nit ku baax sax du ko wax waxuma laak sëriñ bi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu